dem ci biir réew mi rek mais ay ñoom Farba Ngom ak yëpp yónni na leen bitim réew gars yi fi mu nekk nii xaalis bi leen jël di jënd les maires Yewwi ak maire Wallu moo tax ay dem boo gis nga ci Vox Populi li ma naqarlu mooy façon bi Macky Sall di defee ay manœuvre politique dafa salte non Macky daraay éthique rafetul daal daa ñaaw yow nit ki dóor la ba ngay bëgg a dee amoo dara loo def lu dul dem di leen jënd ak di leen woo di leen ronk gisoo ay dem moom la def mi ngi nii xoolal Macky Sall maire yi lay travail mi ngi nii maire yi lay dara waaye ay dem nee na moom leer na ko ne Yewwi day gagné député par département la foo gagné ronk ñaar yi war a ronk set yi dem ak moom gisoo ko nii de nee na ñoom seen mbir mi yëpp élection présidentielle yi la Vox Populi ñëw ak ñun ci kérosène sa waaye amul aéroport international Blaise Diagne. AIBD far taxaw. non roppalaan ya ca boppam kay xool AIBD risque la paralysie. mi ngi nii léegi nag xam nga ñoom sax lan la ñu wax roppalaan yi. compagnie bu nekk yow daal lu waay xam boote doom. moo fa sax. booy ñëw yebal ba fees aller retour. loolu la. booy ñëw daal yebal mi ngi nii te gis nga nee na le mal est plus profond mbaadu. gis nga ko kilifa yi nag nga xam ne ñoom ñoo ci nekk ci secteur boobu ñu ngi dalal ay xel dugg na fi gën a Guy Marius Sagna candidat la ci élection député il est candidat de Pastef à la candidature de Yewwi Askan Wi à Ziguinchor parce que candidat à la candidature nag moom mooy yow c'est pas parce que da nga nekk maire rek yow Ahmed Aidara nga ne man maay nekkaat candidat wu Yewwi Guédiawaye non c'est ça sa entité ku bëgg a nekk député yëkkati sa loxo su juboo amee ci département bi nice bu juboo amul mu dem commission d'investiture national gars yi jël ko yóbbu ko si commission wu médiation ak arbitrage boobu nag ay dëmbooj moom moo fa ne tribune yéene kaay ñëw ak ñun ci xoola Macky créer une saignée dans Yewwi Askan Wi Ismaïla Kaba mooy maire Kotiari wala la bokk ni ci Ablaye Wade Macky jël na ko waaw jël na ko ñu ngi nii Amadou Ba maire commune bu Bala Yewwi Askan Wi ak kii di Dame Bey Ba maire bu Njëbel Yewwi Askan Wi Macky jël na ko lu mu leen jox ñoom léegi ñu jeex di nu mu leen jëlee lu mu leen di jël xam nga du ñëw fekk la nga toogaw rek mu ne la bon bàyyi li Yewwi nga ñëw ci man gis nañ fi Jibril Ngom mais Ahmed Faw moom nga gàddu woon dossier wu Yewwi Askan Wi daw ak moom waaw mais Ahmed est-ce que mais war nañoo mën a xam nag lim leen di jox Nabou est-ce que xam ngeen ni yoon dafa tere corruption waaw corruption lii nekkul corruption déguisée de lii dafa leer xam nga déguisé sax mooy nga woo nit ki wala nga dem jaale ji ko yëkkati benn xaalis ne ko am man maa la jaalee lii dugg na fi ñu ne lii moom sa waay njaal mi la ndeysaan lii kat nekkul ger fekk njaal déguisé la te Macky Sall ci boppam moo bëgg ay affaire u déguisé Macky tournée économique déguisé tournée politique déguisé lépp moom tappalee moom bu élection jibee Macky Sall commencé na tournée naan tournée économique dem ci tool yi buddi ñaari puloox ñambi ci photo wu romb ñaari bant dugub romb gerte tubaab dagg romb siddee mu Mali sol tengaade wëndeelu dara la ci gëm Macky Sall gëmuñ dara mu ko xam adduna yëpp dégg nga lool teral yéene kaay ñëw ak ñun ci gis nga Fassane dàq bii nga xam ne dañ koo dàq capitaine Touré ci IAM ña ko def sax ñu ngi commandé ko réccu wallaahi erreur bu mag la dafa ñaaw affaire bay jël beneen tournure oui parce que universitaire borom xam-xam yi d'accorduñ non kenn d'accordu ci Cheikh Oumar Anne la mu génnee ni argument waaw gars yi nañ ko waxoo fi dara kenn d'accordu dara nga fi waxul dara en tant que ministre de l'enseignement supérieur mi ngi nii moom sax mi ngi nii sax nekk ci politique bu mitee biti le témoin yéene kaay ñëw ak ñun ci gis nga ko kérosène essence wala carburant bi dawal roppalaan yi et puis station yi dañuy manqué aussi ba ci mbedd mi yemul ci kii bi de yemul ci jaww ji de gis nga ko nii mi ngi nii soxna Aïda Diallo de ngi nii soxna Aïda Diallo nii mu cheikh bi oui
moom day gis 100 millions lañ ko jox cadeau. et ak ñaari camion adiya. dégg nga loolu. 17 avril bi passé. mooy seen kii bi. waaw mooy ndajeem Cheikh beeg sëñ Saliou. le 17 avril bi waaw. 100 millions. waaw le 17 bi. macha allah macha allah le 17 bi lañ doon conférence. Aminata Lo tam madame la ministre ñu ngi koy nuyu conférence am bi mu def. waaw rëy na. dégg nga suñu laa mu ñëw a ngi ci Sa Thiès. wóolu na boppam de. oui nee na Reug Reug tere ko non. te Reug Reug amul benn sens ci kanamam. la Moustapha Gueye waxoon nag bàyyi ba sa tax sa ko indi gañ loolu la wax moom tamit. dégg nga loolu. Sud Quotidien ñëw ak ñun ci loo xam ne daa laaj débat. état civil. waay scandale la de. soo see état civil fii ci Sénégal gis nga Saint-Louis. gis nga ambition wu élèves yi. état civil da koy freiné. scandale bu rëy. ah seen imaginer nga jàng dem ba CM2. ndeysaan wallaay. wala sax nga am certificat am entrée en sixième dem ba troisième. wallaay. BFEM. wallaay. wala nga jàllaat BFEM dem ba bac. ñu teel. problème bi doog wallaahi a wallaahi. ñu ne la sa numéro état civil dafa faux. ni loolu dañ koy jox keneen. waaw moom la loolu la. du yow doo diw. voilà doo diw. scandale la bu rëy. yow Dampal yow doo diw moo numéro bi. ndax ñu bëri ndeysaan. sa waay fekk yow am nga ñaari lijaasa ci diggante bi ak lu ñu ndaw am nga CFE am nga BFEM. nga dem di laali bac bi ñu ne la yow maanaam sa kayitu juddu bu fii baaxul. te yow say waajur li leen war def nañ ko. dem nañ déclaré la fay seeni temb. wallaay. nga ñëw toog jàpp sa mor sa njàmbur. ndax dañoo juum ci registre yi. la ilaha illallah am na ci yenn yoo xam ne juum. wallaay. yëfu triant la ak wuyu ñu ci bëri ñooy am ci biir état civil. mais yettuwe dal mais xoolal ñaata officier d'état civil lañ fi tëj kaso. wallaay déggoo ma de. dégg nga loolu ca di loolu problème boobu ndaral mais ca diwaanu Matam moom benn problème la nit ñi am gis nga le monde rural la kaw ga soose ñu bëree du ñuy déclarer seen i. wallaay ndeysaan. loolu nag problème la ma ngi nii. xoolal Sédhiou près de 5000 demandes. juróomi junni ci ay demandes yoo xam ne dañoo bëgg ñu régulariser leen. te ba tey mu ngi nekk en ah non mais attends xam nga dégg nga loolu gisoo Birane Bass li mu wax centre secondaire bu Grand Dakar. nee na il n'existe aucune école au Sénégal qui forme les officiers de la civile. non da ngay nekk maire. nga ñëw ànd ak sa militant. nga indi ko. non nga ñëw après bon officier d'état civil ba fa nekkoon àndoon ak yow nga changé ko teg fii kii. neexale leen. waaw nga daal di koy gunge nga gunge ko ba ci kanam problème li ma la wax. Moussa Tine nag li mu wax mooy liste unique opposition. est-ce que mën na nekk. mënul ne. xam nga la moo tax mënul ne. mënul nekk. Macky Sall ci boppam moo bëri ay opposants au pouvoir. ñoo xam ni opposant lañ ci biti. ba pare ñu ngi ci pouvoir. waxoo Macky la ñu àndal. loolu nag loolu moo tax liste unique gis nga Gambie bi ñu sonnee ba sonn année wu Yaya Jammeh bi muy daanu ak ñoom Adama Barrow juróom-ñetti candidat saa yi dañoo booloo. xam ne suñuy rek. wala mu réer. exactement. booloo nekk benn wa ilaa dee. waaye. ñu xool ban parti moo gën a représentatif. comme seen PDS bi foofu. PDS ñu jiital ko ca jamonoom ni mu meloon fii nii ca 2000 ba. mu UDP bu maître Dabo. ñu jiital ko ñu tëj ko ci kaso bi. seen yeneen gars yi moom ñii dégg naa dañ leen a rey ñii dañoo daw Adama Barrow moom fa sësul. en tant que trésorier du parti. wallaay ñu ne ko ñëwal. agent immobilier. wallaay. kii ne jaaykatu kenkaayri. wallaay. mu jël affaire yaa fi sas. wallaay. lii mu ñëw. parti parce que foofu amul deuxième tour. c'est comme au Gabon. premier tour la rek. ku raw jax sa yoon. mais ñu booloo dóor jàmme. mais boobu nag ñooñu dañ nekk ci opposition. waaye dëkk boo xam ne Macky Sall mais ba pare non Macky jaaxal na nit ñi Macky Sall non Macky Sall jaaxal na ma addunaam yëpp moom lim gënoon a bañ lay def léegi mooy ay transhumant. bañoon na ko de lool sax lool. Kaffrine bi ma jàkkaarloo moom ba laaj ko wàllum transhumance gi ak li ñu ci doon wax. mu ne il faut savoir respecter les gens. parce que le mot transhumant loolu c'est pour les animaux amet bàyyi leen di ko wax dégg nga loolu de nee na affaire le mot transhumant la transhumance mooy ab jur gu nekk fii
mu meññ lool. waaw nga sàqami ba ñax amatu fa nga tuxu dem dafa ca des. sàqami ba foofu noonu jeex. nga daw fee. wala bu noor gi ñëwee ngeen ànd màngaani. voilà c'est ça le mot en wolof. mooy màngaani. màngaankat yi mooy transhumant yi. fu tooy waaw loolu mooy moo bi di. loolu mooy moo bi ci wolof mooy màngaani ñi daan màngaani. ñaa gàddu seeni bagage nii. màngaani mooy roñu dem roñu dikk. roñu dem roñu dikk. ma gis nag tey moom mooy favoriser màngaan gi roñu dem roñu dikk. waaw loolu lu ci nit man. réew mi quotidien ñëw ak ñun ci docteur Cheikh Dieng ak gàddaayu Karim Wade. gàddaayu Karim bee yàgg. loolu mooy na révélation Karim Wade est-ce que xam ngeen ni juróom-ñeenti at a ngi nii mu ne ci kaso bi parce que nekk gée mu nekk fee ne ci Dubaï daanaka kaso la. mais xale yi nee nañ bu ñu demee coupe du monde dañ koy indaale de Qatar. yow yàlla nañ ko seen ci stade ñu ànd ak moom ak coupe bi. mais lii révélation la de li mu wax nii. Cheikh Dieng chargé des élections. nekkoon maire ji Thiaroye Kaw. tête de liste Wallu fii ci Pikine. nee na ma dikkee ñang ci boppam moo négocier pour mettre Abdoulaye Wade. lan la négocier. gàddaayu Karim. parce que Karim Wade génnul ci biir kaso bi soose. wutali aéroport Léopold Sédar Senghor. jël roppalaan rang joxe passeport am. rang tukki. bon man sama kër laa toog rek di waaj a ndogu. maa fa jiitu. maay journaliste bi jiitu ca kaso ba keroog. fa ma toog nii ay 18h30 ñu naan ñu ngi waajal ndogu dugg na fi gën a fi rek. mbay taay seen woo. ne ma man mi nga xam ne maay ànd ak maître ma dikke génn te gisuma ko. xam nga loolu tam lëf la garde corps di ànd ak ma dikke nga jekki-jekki gisatoo ma dikke ma ne ko ànd ma dikke mu ne ma suma juumalee est-ce que nekkul ne Karim day génn tey sa waay noonu laa laalee sama oto bi rek bàyyi fa ndoxu li ñëw taxaw rëbës baasa ñëw taxaw rëbës benn policier fekk ma fa ne ma sëñ bi looy def fii ma ne ko dara mu ne waaw doo ñu dimbali nga dégagé. ma dégagé ñëwaat falaa taxaw Samuel Sarr ñëw fekk ma fa ne ma nañ doxantu waay ndeke boobu boo demee xam naa mi ngi may faxas man tuddum dama jékki-jékki rek gis gars yi commencé ñëw par benn presque boobu info bi fuite na. non Karim ba muy génn di dem man fekk na bougé na ma ñëwaat daw wutali kër baayam foo fees del benn kilifa déema ne ma waaj a aéroport la jëm direct day génn réew mi. waaw ma ne Amina Sakho seen kilifa gi leader bi aéroport la jëm ne ma non papa Amina Sakho benn karimiste la quoi naan ma non ñu ngi fii gars yaa ngi ñëw fii ma ne ko bilaay doo leen seen tax nga deeru Karim Wade doo leen ko seen man départ naa man Birahim Touré Fabrice nii ba 5 heures du matin dugal ko ci roppalaan gi léegi nag Cheikh Dieng nee na ma dikkee moo négocier pour Wade déglul de mais personne au sein du parti démocratique sénégalais ne sait qu'il a signé. xamuñu lan la fa signé. xamul lan la signé. dañ koo xamul. loolu nag ma dikkee nag lan la signé. ak ñoom Karim ak ñoom Macky Sall. loolu la waa PDS xamul. loolu tamit nag. waaw yàgg na ci àll bi mais attention. ba muy négocier pour Abdoulaye Wade est-ce que Wade était au courant. Wade lan Wade lu toll ni doomam dana nekk ci kaso bi ñetti at. di ngeen di dem te du xam ne mi ngi dem wala buy dem tam lu ko yóbbu Wade dina ko bañ a xam. waaw de gëm naa ne entre Madické la Wade père ak Wade fils. ñett ñooñu daal xam nañ liñ signé. Karim ne xam nañ li mu signé xanaa. Karim Abdoulaye Wade ak Madické ñoom doo nga xam leen na ca mbir ma. en tout cas de leen na ca mbir ma de fi mu ne nii moo jar a commandé. mais daa yàgg ci àll bi moom. laalaat na 6 ans. vraiment. ak ñettam ñu def ci kaso bi. nga bëgg a yàgg nag. waaw non mais ça c'est trop. ñaata yoon lañ ko fi annoncé ne day ñëw. et puis gis nga boo bëggee dégg dëgg nag bu ñu waxee dëgg rek te yàlla tax. gàddaay xewi na gàddaay loo nit xewi na. vraiment gàddaay loo nit jamono yu nit ci benn sallallahu alayhi wa sallam sëñ Touba fii ci Gabon ak li ko wër. dégg nga loolu jël doomu Ablaye Wade ji non seulement gàddaay loo ko mais waa APR ñemee taxaw naan Karim Wade du sénégalais. koo xam ne dañ ne Ablaye Wade day bàyyam waalo boobu ndi ko Coro Sarr maa ne Coro Sarr sa góor gi
alkalima Samba borom jëm-jëm ya ca gànjool kenn du moom kooku doomam ñu ne du sénégalais ñaari nationalité xaw ma lan ak lan na ko tubaab jur Karim Meïssa Wade waaw sax dëgg la du sénégalais d'accord dëgg la sénégalais la biir bu mag. non lu garaaw laa lay expliqué rek. wallaay. Karim Meïssa Wade ni ko Toro Sarr di maamam ñu ne kii du sénégalais xam nga nag yaa problème nag passé na yow nag ci ñun réew énorme lu yéeme la. moom daal ku falu rek indi bagage yi sa côté waaye ñoom it noonu lañ doon togalee waa ji noonu lañ togalee Macky ne ko assemblée bi di nga ko génn wallaay. ñaar yow sàcc nga wallaay. waaw blanchiment ba. blanchiment ba ne conteneeru xaalis la fii indi ak ñoom Abdoulaye Sali Sall dëgg loolu dëgg boobu ñoom Harouna Dieng ñu ngi koy jàppale fàtte xëju fii wallaay ndeysaan. togal waa ji togal ko yàlla ne ko d'accord nee nañ 150 députés doo leen jiite mais 17 millions de sénégalais yi laay def nga jiite leen kay. même kay dem assemblée sax di ko jiite yaa koy tànni waaw moo tax Macky ci boppam rek war na xam ne wallaay ku soxor ku ne ni ibi moom billaay kii moo waroon nekk président bu gënoon a gaaw a réussir ci réew mi wallaay mais toppi ay waxi dof kii bi nga ñëw dekkal boo xam ne reddition des comptes du am de entourage mais reddition des comptes boo xam ne day am jaarale ko yoon mais jël 25 dignitaires u Ablaye Wade ne leen yéen ñëpp tey ma rey leen ku dugg nga bàyyi. ku dugg ñëw ci yow nga baal ko Karim Wade nga ñamal kaso bi ak Aïda Ndiom ñi si des ñëpp dugg. ñi ci des ñëpp daw ñëw féete ci yow boo ko APR wala Benno Bokk Yaakaar. wallaay dañuy toog gis nga maire yi di transhumé nii am na maire boo xam ne fii nii dañ koy kii. mbir la saa añ na ma nga ca kaso ba. mais comme day génn. bu sonn. am na benn maire yu nga ni transhumance nga ko cool. mangaan gi. mangaan tooñul dara day mangaan yi. mangaan waaw. dégg nga loolu. libération yi ni kaay ñëw ak ñun ci. abo koor yi jàpp ko de xaw ma nag. nga ni mangaan yi te ci kaso ba lay jógee. kaso dañ koy bàyyi. Macky kat fi mu ne nii ku bëgg kii moom fi mu ne nii. ci mandat bi buñ ko jaayoon léegi nii. boo négocié ñu bàyyi léegi ñu te xoolal teraangaam bi kat dee ko dégg. ñu nekk ak moom a gën a sonn Ismaïla Yassine Socé. waa APR yaa ngi. ñoo gën a xoox. torox xoox sonn génn xeetu sonn goo xam ne maara day taal koo ci gis bu génnee fukki junni war koo jox benn militant am day mel ni biee màkkala la may wala kaana piir ndax seen tunkal bi ci boppam moo dul dimbali kenn moo tax ñuy dem ci Macky dañoo xamul rek billaay buñ ko xamoon bu ne duñ ko jege toog leen libération yi ne kaay ñëw ak xoolal Mariama mag yi jéemee ndeysaan lii c'est triste. mii kii li mu wax nii yow garaaw la ko dal. le 24 septembre 2020 la. ci ñaari at lay toll. ñeenti doomam laa la wax. ñoo deewandoo ci hôpitalu Ziguinchor. subhanallah. nee na Masta dégg ko par rapport ak li xew tey ci Louga nit ñaa ngi manifester fee di dawlee xëy na nag moom bosam daa siiwul woon 9h ci suba ba 19h la fa nekk di lonko. sa waay saa saam ya fa nekkoon monte garde nekk seen biir WhatsApp di laal WhatsApp di audio. da doon wasin. ñeenti doom. déglu rek xoolal au bloc bi mu nekkee bloc même docteur bi laa lay wax nii nee na docteur bi nag li mu ko wax moo ko gën a sokki li ko docteur bi wax moom loolu moom da ko xamal carrément ne ko man mënuma ci yow dara et puis dama war a dem añi. voilà l'un des bébés était mort-né kooku moom daanaka kooku dafa indaalewul bakkan yeneen 3 yi des nag noonu lañ doon demee nee na 1 à 1 vers 19h gis nga sama jëkkër taxaw nii aux yeux sous les yeux impuissants de mon mari jëkkër si mënu ci dara toog nii rek di seetaan nii doom yi di dee nii ba ñeent yëpp dee. subhanallah. dégg nga loolu les écoles yéen rek ay ñëw ak ñun ci aéroport Blaise Diagne ñu ngi nii gis nga ko panne sèche lañ bind. wallaay. gis nga ko nii Sadio Mané nag léegi nag réew mi àdduna nag vraiment nag kenn laam-laameetul. nangu nanu. waaw mais li maa di turee wax tam mooy dëgg. Sadio Mané daa war a jóge Liverpool. waaye yow. mais gis naa démb ñu naan dañu koy yokkal salaire am te dañu bëgg mu signer juin bu 2023 bu contrat bi jeexee dañ ko bëgg a téewaat 5 ans.
bon apparemment ils disent même que Sadio serait intéressé à rester xam nga ku si Sadio tamit moo xam lu muy dund ak lu mu bëgg saa yi attention ñun ay sénégalais la ñu. def leen ndànk dañuy wax ñun selon suñu position mais n'oubliez pas que Sadio Mané est multimilliardaire donc moom la muy yëg ba naan damay toog ak du ma toog saa yi ñun xamuñu ko. mais nag affaire bi day am foo xam ne moom bu fa yeggee sauf que nag ci football effectivement Sadio mën na dem. à Liverpool moom amatul fa lu mu fay prouver. Sadio gagné na Ligue des Champions gagné Coupe d'Afrique. Ballon d'Or bii moom moo ko desee na xool yéen bu Liverpool doublé salaire bi nag. bu ko triplé laa la wax. Liverpool sa waay wane na fa li mu wane na fa. def na ba fi mu nekk nii club c'est comme Mbappé. yow Ahmed Sadio. mais Mbappé lan lay def Paris. Ahmed bu Sadio doon jógee Liverpool foo xalaat moo dem fa. na dem ay Real. waaw est-ce que Real la gën a mag Liverpool jamono bi. mais Real attention sa waay déglu ma expliqué la waay. Liverpool a ngi Champions League ba tey de. mën nañu daje de. waaw mais Real ma foog ni Mbappé la soxla. waaw dama ne Liverpool mais dama ne. Sadio xam nga tey équipe bu mel ni ci football ma wax la ci football Ahmed xulil ma wax la ci football waaye may ma wax la. Real Madrid est le plus grand club d'Europe. waaye déglu ma. avec plus de 13 Ligue des Champions. waaw d'accord wuy ma. waaw léegi foo teg baax. déggoo ma de. wuy ma d'accord nangu naa. mais kaay ma wax la benn affaire wuy ma kaay ma wax la. ay affaire par palmarès football laa lay expliquer nii football. waaw xulil aw ma wax la palmarès. waaw ñëwal ma palmarès nangu naa. waaw ñoo ëpp lu ñu gagné Ligue des Champions. waaye kaay ma wax la benn affaire. jamono bii. Liverpool am na doole footballistique ba nga xam ni. na ñaanal yàlla ñu final Real Madrid ak Liverpool nga xool. dama ne waxuma ay affaire final woon nañ fi ñu dóor leen 3-1. waaw d'accord ñaanal ñu bii bokkul de. wute na de Gareth Bale ak benn bu Benzema doo ma expliquer leen sa waay. waxuma la loolu dama ne Madi Touré. waaw li mu wax loolu mooy dëgg. Sadio Mané. non ci manque de respect ak li ni ñu ko ñàkk yëgee et tout c'est vrai que gëdd bi ñu ko waroon jox peut-être des na. Liverpool ci club yi gën a ngand Europe bu diñ toll nii ci la bokk. oui mais nekkul la meilleure équipe d'Europe. Sadio Mané war naa laal feneen lu mel ni ay Real wala peut-être City. wala Barça. Man loolu laa ko yéene nag. en tant que mais ndax du toog sax Liverpool ba ci kanam ba mën a jël ballon d'or. jëlu ko du ko fa jël. comme jamono ji nee nañ presque mu ngi ci loxo. waaye déglu ma rek du ko fa jël Benzema la de jamono bi. bu ko fa jël parce que moom ci boppam nag dañ ko faa considéré wul comme meilleur joueur du club. waaw loolu dëgg xam nga di nga nekk ci équipe ñu jàppee la comme le meilleur. loolu c'est vrai aussi. xam nga li ma la gis. Salah la ñu jiital. waaye Salah sax mais lañ xaw a gën a teg ci kaw. actuellement ak performance yi muy def wax dëgg yàlla kenn mënatu ko xaw a xamoo tubaab yi. sa waay dañoo yéem. tubaab yi boo nekkee nit ku ñuul. war a jël ballon d'or il faut nga mel ni. George Weah. waaw exception la sax. leer laa la wax ni lu leer. mais Sadio Mané tarkala daa yaru lool caacaayam dafa des. internet yi nee nañ waa YouTube nee nañ na dem Real daa mel ni. ay supporters le la wax vrai journal ñëwoon ñu ci. ay supporters la ñu. waaw. waa Real yi mu ne lu xew. L'armée. L'armée engage la guerre économique en Casamance. c'est-à-dire. non après la victoire militaire. gars yi nag fi mu ne nii garab yi nga xam ne dañ ko doon gor. 40 milliards. bare na. déforestation. waaw diggante Gambie ak Casamance. loolu rek dundal na Sénégal. toolu yàmbaay yi nga xam ne ñu ngi tukkil adduna. wallaay. wala dégg nga Poutine frappe l'aéroport de Diass. maanaam. c'est la situation là. Voilà. La guerre. Russie Ukraine. Merci beaucoup. Ouais. mais lii nii. lii mën nañ ci wax àdduna lii. non lii suba moom ngeen di ubbee. lii ci li ma yaakaar. lii. dégg nga loolu. Monseigneur Benjamin Ndiaye. ci feetu pat bi. ne woon foo woon rek. ñoom moom xam nga fu leen dëgg fekk foofu la leen di bàyyi. dalum réew mi. liggéey ñoom ci loolu rek la ñuy woote. dégg nga loolu. umma bi nag ñàkk na ko rëy. ndeysaan di Cheikh Aya. ndeysaan. lu yàggul dara laa ko fekk fii mooy xew mi Khadim Diagne di organiser tali bu mag. ndeysaan xuru naa. fii tali bu bees. gis nga ko. ci dimanche yi daal la ko daal di def. Le quotidien yéen kaay ñëw ak ñun ci aéroport Blaise Diagne ba léegi nii de non tête de liste Macky xoolal la marge limitée de Macky. Ahmed attention Ahmed dellu si Ahmed lee may seen nee. lan la lii. waaw loolu lan la. lii waaw. lii bid la allo plus de 233 milliards. pour lan terre encore.
financement de projet la rek. suba ñu wax ci incha allah. financement de projet. boobu nag xoolal. mooy deuxième phase bi. suba ñu wax ci. ak santé bi ni mu yëngoo jamono ji. ak santé bi ni mu yëngoo jamono ji. waaw boobu moom. bàyyi ba suba. yow keroog ñu ne la 1800 milliards lañ def ci santé bi nga naan ma ay la dégg dafa tax hôpital le mandat yéene kaay ñëw ak ci Macky Sall dañoo sonn ci ay mbiram xoolal gars yi daal ay matukaay nee na la ñuy jël. pour aéroport bi bañ a taxaw. daf yëngal la rek dégg nga loolu. Adji Sarr nag fa mu nekkoon fa la ne ba tey tuuma ci kaw tuuma arrièreul tegul tànk moom bàjjo bi. nga ni mooy bàjjo bi waaw kii dégg nga loolu. léegi fa yéene kaay ñëw ak ñun ci Cheikh Oumar Anne mi chargé opposition. Cheikh Oumar Anne nee na ñaari voix ñoo fi am. yoonu jàmm ci la Macky Sall lan. léegi ak yoonu kàcce gi. wax lu dul dëgg rek la opposition bi nekkee ci réew mi ak bëgg a taal dëkk bi. te loolu ñoom nee na duñ ko nangu tey te duñ ko nangu ëllëg. mais Fatou Tambédou mi ancien ministre bokkoon APR li mu wax fii nag moom daa doy waar. doy waar. non kaddu yu utilisé fii moom yéeme na de. Ahmed liiral ñu ko nu dégg. ñu koy ëpp naa nu dégg waaw nu dégg. waaw français day mën naa koo lire. nee na mon seul tort fut le refus d'être la pute de la République. subhanallah. waaw loolu lu mu wundu. promotion canapé li xewoon temps yii passé nii. wax ji rëy na de. kay ku ko d'accord kay sa waay avance ko kii tamit dem ci def ki ñu bàyyi la fi rek déggoo ma de wolof bi laa doon mën a tekk ci koor lañ ne koor. waaw te maa ngi toogal nabu koor. ci koor gi encore. ci koor gi. koor voilà koor ci weeru koor. ci yoru koor. ci yoru koor. ay suba score yor egg guñ te suba score. ci suba score. kon baax ci fajaru sport. baax na rek fajaru score. l'indépendant yéen kaay ñëw xool génnee na chéquier bi. Cheikh te la muy joxe du bari kat. loxo bi xoolal. ñu nekk ak moom ñooy nettali de. boo toogee ak waa APR yéemu ci yàlla. liñ ciy wax kenn xamul. kilifa diine lu mu foor boo ko seetsee ba ñibbi. boo sàgganee doo laal lu weesu ñaari millions. ñaari mool. du dara. chéquier bi dee ko dégg rek ay Macky sor le chéquier dégg nga loolu man chéquier. maire yi daal non man et puis dof sax weesuwul yéen nii quoi. yow Macky teg candidat. yow yi askan wi teg la. nga gañe. population bi ne ñun bëgguñu ko Macky kii yow lañ bëgg. dégg nga loolu moo fa yow nga gàddu mandat bi. dawal moom ci Macky. c'est terrible. yow dee nga. mais loolu dafa war a am projet de loi bu koy dindi loolu dañ ko war a dindi ku fi xulil. ka fi gañe dëkk. baa gañe dëkk. waaw. jël affaire bi daal di transhumé. ndaw dañu war a nangu sa mandat. déedéet waa réew mi ñoo war a ñëw fekk la fa. c'est terrible. war a delloo mandat non du xoolal ba pare waa koñ ba. waa koñ baa war a génn la koñ bi. ñëw xoolal ñëw ci mairie bi. génnee la ci bureau bi. bàyyi ba ngay xëy si rek ñu ñëw taxaw. boo demee bay dugg ñu ne la foo jëm. nangu seen mandat. boo ne sama bureau laa yëg ñu ne la ci biti. ñun dañ la fal ne la demuñ ci Macky. nga gàddu mandat bi daw moom ci Macky. mais loolu mooy lan. c'est répugnant. dégg nga loolu xoolal coowal capitaine Touré Badara Sy xaw naa rey Cheikh Oumar Anne ministre. way nee na ko capitaine Touré du sàcc te du nekk dëgg. yow nag Cheikh Oumar Anne bu ñu nekkoon ci ab république bu sérieuse yow wax ci mbooloo waratoo génn làqatoo la war te dañ la war a topp tam ci kanamu si. bu ñu nekkoon ci république bu sérieuse rek. ministre Cheikh Oumar Anne mi nga xam ne moo dàq capitaine Touré dootoo génn te dootoo wax ci mbooloo te yow justice daf laa war a topp. loolu la ko wax. évidence yéen kaay ñëw ak ñun ci. ndeysaan ñu ngi nii. Blaise Diagne. voilà c'est terrible. bees rido. non. laas yéen kaay ñëw ak ñun ci fitna gi am ci école bi. lu xewati. non ay gis nga violence en milieu scolaire. bien dit lu xewati. kéem daan la. 12% agression physique. oui. 10% propos yu doy waar. 9% toroxal maara day taal yi humiliation 8% ay injure. lépp ci xale yi la. waaw xale yi léegi dañuy dóor professeurs yi. xam nga Pa Assane. ñun bañ cee toll nekk primaire nga xam ne boo gisaan sa maître da ngay daw laxatu. waay. barki yonent bi da ngay daw. da ngay ragal muy sama ndey madame Fama ko Ndoula daw. laay. mais léegi booy ñooy jàpp professeur di leen dóor ci école. dóor leen wulli leen. subhanallah. ba pare photo leen posté ko. yooyu professeurs yi xoolal yor deret ji di tuur. ñu naan l'enseignant agressé par son élève. mais loolu doy na waar. c'est
terrible. wala Macky Sall mi décroché ay maire Wallu ak Yewwi da man sama demande sax est-ce que lii titre la lii est-ce que titre la yow nga nekk ak ay nit ñoo xam ne ay anti modèle lañ. comme Djibril Ngom ñoo xam ne ay délinquant lañ ñoo xam ne ay sàcc lañu nga dugal leen ci institution bi gën a fort ci réew mi di président de la république. wutal leen sees ñu toog taalal leen kilim mu leer na la ne kii triant la nga ne ko d'accord naa bëgg naa mu leer na la ni kii sàcc la ay document wu jàmbur la sàcc. daw si indi ko nga ne ko bëgg naa mu leer na ni kii nga toogal ab wuyu la. recel yow nga ne président de la république d'accord naa alors que yow tu es censé yow tu es chargé même d'assurer la sécurité teg nit ñi ci yoon des populations. mais nga gis ab délinquant boo xam ne mën na rey nit nga ne ko toogal li nga def neex na ma war a teg nit ñi jub kot nga ne wuy ma dëngal leen na dëng Macky moo ne gars yi na dëng na raa yi dëgg te Macky Sall war a taxaw rek ne na raa yi jub Macky naan wuy ma na dëng nga ni na na dëng na raa yi dëng comment un président de la république mën a jël askanam wuy ma ne leen na raa yi dëng non c'est terrible na raa yi dëng na dëng bu la gisoon nga xam li mu lay njëkk a wax na bu mag ne ko koor mu ne leen na dëng grave Macky du wax mais liñ def fii la non non t'as ironisé c'est une catastrophe. C'est une catastrophe mais loolu la dama lay laaj rek. C'est terrible. critique yéen a kaay ñëw xoolal grève générale jeudi dégg naa sànq ngeen koy wax. waaw grève générale jeudi enquête yéen a kaay ñëw ak ñoom maire Sadio baa ngi nii. il dit non à Macky. waay transmasque ca Mbàkke la. Wakaam moom dem na moom. mais maire Wakaam bi dem na. balaa may dee ñu naan le maire dit oui à la main tendue du président da ngay gis nit nekk. la main tendue. la main tendue. monsieur le maire war nañ xam nag lan lañ leen di proposer ba ñuy dem nii. lan lañ leen di proposer lu dul teraanga rek ak ay diggé yu dul jeex. te ñoo dàq diggé Ismaïla Yassine bis boo dofloo ba ñu wane la RTS wala nga xas a dem dégg nga bu sam benn waaye nee na ma xoolal ku fa dugg na nga fexe ba li ngeen di wax nañ la ko jox. benn duñu waxatu dëgg ñaar nay nañ boo dofloo ba dugg fa ba génn ba RTS jël la nga naan j'ai été reçu par un président vraiment très démocrate un visionnaire un président très ouvert. J'ai décidé après concertation avec la base di fente xoolal jokkoo woo benn yoon ak sa base concertation avec te yow bi ngay ñëw pare sax sa base kenn yëgu ne non man da xam naa kilifa koo xam ne pour def révélation xam naa kilifa koo xam bi muy dem pare doomam laa dem doomam boobu ana base ba mais nag léegi-léegi ñu jot te duñ ko wax de ne jotuñu dara pour bañ mbokk yi ñëw di laaj seen bàyyi base ba fa la jëm ca suuf sa ànd ak sa doom dem te bu ñëwee loolu après concertation avec la base nous avons décidé d'accompagner le président de la République dans sa noble mission parce que c'est un visionnaire alors que Macky sa vision ne dépasse même pas Diamniadio fii Idrissa Seck moo ko wax direct news ñëw ak ñun ci président Macky Sall journal bi nee na ko sauver l'hôpital Aristide Le Dantec wallaay ne ko yow sa implication personnelle Macky Sall moo war a dugal loxoom biir hôpital Dantec est-ce que xam nga Dantec journal bi nee na am na ci service yu bëree bëri yoo xam ni il risque l'effondrement. En fait lii ça dit interpellation directe. ne mi ngi nii mi ngi nii mooy li ñu doon wax léegi. te hôpital bi kat lañ ca xamul xam nga fan la commencé su ma la doo ko gëm gaz hôpital la commencé en 1868. waay hôpital Aristide Le Dantec royukaay la Afrique de l'Ouest ba fii may wax ak yow nii 68 hôpital Le Dantec 1956. waay. suñuy waajur sax xanaa boobu. 56. man fii milieu santé bi dafa mel ni cin buy baax. Ahmed fii la maa utee pièce d'état civil fii la ma juddoo Dantec. dégg nga loolu mi ngi nii bés bee ngi nii le jour. gis nga wàllum kérosène bi moom foofu la génn xoolal maire Ouakam bi Aziz Gueye rejoint Macky le président m'a reçu à 2 reprises du soo toog fii di ko wax alerte yéen kaay nee na Habib Niang gars yi nee na dañoo bëgg ñu investir ko ak jeunes yi waa ji nii la doon def ci élection locale yi chaque jour mu nekk ci émission Habib Niang dernière minute Macky Sall ne la
man yow laa ñemee ñaan may ma ko ngay xiin xiin dégg nga loolu nee na Fatmata Tall ci nee na Benno Bokk Yaakaar Géejawaay la leen perteloo ñoom xam nañ ko kon jarul ñu leen di yedd la leen perteloo seen mairie ville bi nee na ñoom xam nañ ko te tiré nañ ci leçon ba yi di ñëw waaw ba député yi di ñëw loolu nañ seen loolu la kii Ahmed loolu la loolu am na lu ma gis seen léegi de xam am na di leen la mati 3 pommes daa song Pastef maanaam xas leen bañ ràpp défendre waa gëm sa bopp léegi naa nag wax na wax ju les arabisants prennent la rue mais dëkk bi xanaa ñëpp a jël la rue laa yaakaar buñ ci boolee les arabisants prennent la rue buñ ci boolee ndongo daara yi de mbedd mi dina xumb lool ci lañ bokk ñoom ñooy seen patron yi de ndongo daara yi kay arabisants leen yor mais dëkk bi fépp ay baax